الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq bu baax te di leen baal axayit bu baax a baax di wax ne seen émission sawtul minbar namoon nañu lool mbokki téléspectateurs yépp fa tabarakallahu yàlla dogal na ginnaaw tabaski ba tey dañu xawoon a bër waaye incha allah dinañ leen indilaatal ay mawdu yu am solo ak émission yu am solo incha allah ñu mën ko jëriñoo di nuyu imam ratib imam Mouhamed Ndoye di nuyu xalif général de Layène di nuyu xalif généraux yi si àddina bi yépp di leen ziyaara di leen baalu xaq tey nag ñu fas yéene dalal suñu mbokk Khalil Ibrahim Ndiaye di imam APEXI bokk it si ñi nga xam ne dañuy bayaan si jumaaw bu Yoof bu mag bi tey nag ñu fas yéene waxtaane lan mooy az-zakat az-zakat buñ ko waxee dafa am jamono buñ ko war a génne am nuñ ko war a génnee te jullit ñu bari xëy na duñ ko maîtriser duñu ko xam moo tax tey ñu ne nañu ko indi waxtaane ko seen émission sawtul minbar Khalil Ibrahim maa ngi lay nuyu di la dalal si émission sawtul minbar di jéggalu si jéego yi xam nañ ne xat ngeen lool fa tabarakallah waaye ñu ngi lay nuyu di la wax assalaamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh aoudu billahi min ashaitan rajim bismillahi arrahmani irrahim إن الحمد لله سبحانه وتعالى نستغفره ونتوب إليه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أنه بلغ رسالته وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة عن هذه الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك اللهم صل عليه في الأولين وسلم عليه في الآخرين اللهم صل عليه في كل وقت وحين وفي الملائكة على إلى يوم الدين بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أستاذ مختار ñu lay nuyu ما شاء الله say téléspectateurs yëpp ñu lay nuyu ما شاء الله Oustaz Ibrahim tey ñu indi mawdu boo xam ne mooy az-zakat bëggoon nañ xam Oustaz Ibrahim lan mooy azaka az-zakat mooy lan macha allah az-zakatu baat bi mooy az-zakat ci luga al arabiya olof di ko wax azaka azaka daanaka daf ko tasxiif tuuti rek soppi baat bi tuuti waaye jëmmi baat bi mooy az-zakat az-zakat nag bu fekkee li muy firi ci làkk bi mooy az-ziyaadatu wan namaa'u mooy yokku waaw yokku az-ziyaadatu wan namaa loolu la baat bi di firi luxatan bu ne zakka zar'u mooy zaada kon li muy firi ci luxa bi dëppoo na tamit ak maana secret bi nga xam ni moom la yàlla def li tax mu farataal waaw mooy dafay day firi lu yokku doo nga xam ni contraire wàññeeku la mais dafay dolleeku bu fekkee ci charia yoo xam ni dafay amaat beneen taxawaay bu bokkut ak bi mu amoon ci taxawaayu luxa bi ci làkk bi nga xam ni charia moom su ko jëfandikoo rek ni nii la ci namm mooy ixraaju juz'in maxsuusin min maalin maxsuusin fi zamanin maxsuusin bi surutin maxsuusa mooy ida balaga nisaab wa xaala alayhi alxawlu mooy da ngay génne benn partie ci sa alal mu ne ixraaju juz'in maxsuusin du alal ji lépp ngay génne mais benn partie ci alal ji waaye min maalin maxsuusin du n'importe alal boo jot rek dañ ci génne asaka am na alal yoo xam ne kenn du ci génne asaka waaw moo tax mu ne min maalin maxsuusin dafa am ay alal yoo xam moom la charia wax ni ku ko am da nga ciy génne asaka min maalin maxsuus waaye fii zamanin maxsuus zamanin maxsuus mooy jamono buñ ko jagleel boo demee ci yeneen téere yi mooy ida xaala alayhi alxawlu mooy charte bi mooy mu jot nisaab mooy taux bi nga xam ni jullit bi am na ko ci alalam moo xam alalu
poos la ñu koy tuddee mooy waraq wala alalu gàtt la wala yu dem ni ko noonu voilà wala mbay mu am taux bi nga xam ni la charia ay wax ni boo ko amee war ngaa génne azaka waaye tamit mu teg ca charte mooy nga am ko am at nga dajale ko lu mat at bu fekkente ni alalu xaalis la waaye bu fekkee alalu mbay la sartaalul ci at mooy wa aatu xaqahu yawma xasaadihi waaw alalu mbay moom azakay mbay mooy su ñoree ba nga góob rek boobaa nga koy génne jox ko seeni borom amul charte lu dul sartu yawma xasaadihi waaw bu fekkee rek alalu poos la boo xam ni liy tudde al asmaan mooy al fiddatu wa zahab mooy faaw mu atal faaw mu atal bu fekkee jur la tamit kazalika boo ko génnee ren dafay dépendre ci déwén la muy dolleeku waat ndax dina mat wala du matati moo tax charte boobu bu am solo loo xam ni borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ba mu des benn kuréel bu néew yu mel ni siyaa yeeg yooyu ci charte boobu nga xam ni mooy ida xaala alayhi alxawlu mooy faaru nga denc ren ba déwén ngay soog a mën a génne azaka jooju kon loolu mooy ci sharia loolu ci tënk bu gàtt rek mooy azaka kon am na alal yoo xam ne mënoo cee génne azaka waaye am na taux boo xam ne soo ko amee ci alal mënoo cee génne azaka parce que matul nisaab waaye tamit doo génne weer wi dee nga génne bu weer wi deewee nga génne waat loolu ci al madahib al arbaa yi nga xam ne jàngale nañ ni ñuy génnee azaka ñoom dëppoo nañ ci azaka da nga koy génne bu atalee ba mu des benn mazhab ci mazhab bi chia yi ak ñi gis seen gisin oustaz loolu am na solo kon bu ñu déggee li nga wax dafa mel ni léeg-léeg nga dégg ñoo xam ne dañ naan boo fayekoo sax mën nga génne azaka kon loolu dafa mel ni mazahibul arba dañ ko dàq daanaka parce que ñoom ñëpp dëppoo nañ si ne il faut alal ji mat at ci yow mi nga xam ne yaa ko moom loolu dafa rot ci hadis yonte bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ci azaka dafa wax wa xaala alayhi alxawl baat boobu sax fi la ko fuqahaa yu jële ci hadis yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko mu atalee ci yow boo ko yoree ren ba déwén mu atal ci yow boobu boobaa na nga ciy génne azaka jooju bu fekkee charte yi dajana maanaam mat na nisaab parce que dafa am charte yoo xam dafa aju ci alal ji am charte yoo xam dafa aju ci kii génne azaka waaw faaw mu nekk ab julit di koy génne faaw mu nekk alal joo xam ne moom moo ko moom di nekk alal joo xam ne alalu jàmbur la da ngaa yor bitigu jàmbur rek ne xaaral ma génne azaka wala nangam déedéet na nekk sa alal yi bopp waaye na mat nisaab alal ji tamit na nekk alal joo xam ni ju sharia wax ni moom la ñuy génne azaka léegi nag bu fekkente ni da nga bàyyi charte yooyu nga ni man fu ma jotee li may fayee ko rek mën naa ci génne azaka borom xam-xam yi dañuy wax ni loolu mën naa ko tudde sarax lay doon mën na nekk sarax waaye bu fekkente ni charte ndax ida fuqida chartu fuqida al masruutu bu fekkente ni dañoo ñàkk charte kon lan doon chartal tamit dañ koy ñàkkaale parce que pour lan doon chartal am faaw charte bi am charte bi mooy mu mat at bu fekkee motul at yëf yi dox ci diggante bi nit ki di ko génne charia du la ko bañal waaye tam du doon lu nekk farata ci yow parce que li ngay am par weer est-ce que mat na azaka mat na nisaab bu fekkee jot nga loo xam ne dina mat nisaab boo ko dencoon ba déwén waaye manqué na beneen charte mooy est-ce que denc nga ko ba mu atal donc kon bu fekkente ni yooyu yëpp dàqu na kon dañuy wax ni charte génne bi mën na dàqu waaye nag comme ñi nga xam dañu gis ni aqul fuqaraa la maanaam parce que borom xam-xam dañu ute dimbali faqiir la moo xaqun lillahi ñenn ne xaqun lil fuqara bu fekkee ñi gis ni xaqun lil fuqara dañuy wax ni génne ko te at mi jotul laa yadur ndax li ci am solo mooy ki koy jariñoo moom dina ko jariñoo rek waaw loolu tamit am na Oustaz Ibrahima bëggoon naa xam nisaab bu dee si xaalis ñaata la nisaab ci xaalis nekkuloo xam ne dafay sax benn place parce que dafay dépendre ci marché mondial bi or bi lu mu jar waaw karat bi ñaata lay jar te karatu or yi tolloowul ay degré am na yoo xam ne mën na jar ba 35 000 am na yoo xam mën na jar ba 20 000 am na yoo xam ni mën na jar lu yées loolu su ko defee yow comme asaka ni ñu ko jàgg ci sariya day xool bu digg dóomu bi nga xam ni seerul lool waaye bi nga xam ne tamit yombul lool su ko defee nga xool ko lu muy jar bu boobaa nag ci ngay mën a xam boo amee nangami garaat ñii di wax 80 ñii di wax nangam su ko defee nga xool njëg yi nga multiplier ko après lu mu la jox rek
nga xam kon daal ko am lu war a tolloo 80 grammes si or si xaalis liquide boo ko dencee ren ba déwén azaka daf la ciy war dina ci war kon boo ko calculer bu fekkente ne 25000 la nga multiplier ko par 80 li muy doon loolu ngay génne azaka ci exemple waaw macha allah ngay génne azaka boo koy génne li gën a yomb comme ni nga ko jàng ci fiqhu Maalik bi ndax dirhamayni boobu ñuy wax mi ataani kulli mi ataani dirham maanaam ñaar téeméer yu ne nga génn ci 25 nga génn ci juróomi dërëm loolu nag am na lu ñu war a jubbanti foofu tekkiwu ni nit ku soo dencee sa 1000 francs ren ba déwén 1000 francs yooyu dañ ci génne asaka déedéet parce que 1000 francs matul asaka waaye dañ lay wax ni jamono bi nga xam ne am nga taux bi nga xam ne mat na nisaab boo demee booy war a génnee calcul bi ngay def mooy 1000 francs yu ne nga génne ci juróomi dërëm waaye dañuy gis koo xam dafay jàpp ni bu dencee 1000 francs ren ba déwén 1000 francs yi da ko war a génnal asaka 1000 francs matul asaka te fekk il faut mu mat nisaab boo amee nisaab ba pare nag booy génne mu soog a mat tamit at mu soog a am macha allah kon loolu dafa mel ni leer na si mbokk yi mooy que ne azaka moom si alal ji muy war mooy alal jom ne dafa mat nisaab lu mu gàtt-gàtt nga xool gramme or lu muy jar nga jël taux bi gën a digg doomu muy 25000 bu dee moo digg doomu diggante 35000 ak 20000 nga jël 25000 multiplié par 80 loolu nga yor ko si xaalis liquide nga denc ko ren ba déwén loolu da nga koy génneel azaka 1000 francs bu ne nga génne ci juróomi dërëm oustaz bëggoon nañ xam ba pare it mu mat at loolu tamit lu si am solo la wax nga ko kon mënuloo denc 1000 francs ba weer wi dee rek nga génneel ko azaka wala weer wi dee nga fay ko 80000 génneel ko azaka loolu li nga waxee mazhab yëpp dëppoo nañ ci ne loolu moom nekkul lu wér oustaz bëggoon nañ xam si alal yan mooy yi nga xam ne kenn du si génne azaka waaw bu fekkente ne alal yi nga xam ni nit daf koy moom surtout jullit bi bu ñuy wax azaka nag jullit bi moo tax ab jullit lay war ku du jullit warul bokk na ci yi nga xam ne kenn du ko génneel azaka bu fekkee ci mazhab bi ñu nekk mooy mazhab Malik li ñu tuddee fur yi waaw poytef yi ñoom kenn du ko génneel azaka ci mazhabu Malik macha allah ak loo ci am lu mu bari doo ci génne azaka kon daal mango toolu mango lu mu bëri kenn du ko génneel azaka banaana noonu pomme noonu yooyu yëpp noonu daal fur yi yëpp waaw ñambi sax amoon nañ ci ay wutal yooyu waaye ci la bokk waaw mais nag lañ cey amee nag ci alal boo ko dencee ren ba déwén alal jooju nag mën nga ci génne azaka maanaam sa tool mango bi jaay nga ko denc xaalis bi ren ba déwén xaalis boobu azaka war na ko waaye toolu mango bi si boppam doo ñëw di génne naan ñaari garab yi mooy azaka ji voilà mi ngoog oustaz bu ñu ko indee suñu dëkk gerte nag dañ ko génne bu dee gerte ànd ak uute tamit boole ci d'accord bu dee ak dugub dëkk bi nga xam ne comme Yoff la ñu nekk wala xëy na pencum lébu mi nga xam ne dañuy mbaali ji géej am ay jóori jën jàpp léeg-léeg ay 100 kees 200 kees di nuyu au passage suñu wayjur tonton Ngala Mbeng jàppalu bëri est-ce que da nga ko war a génnal azaka oustaz jën bokk ci li ñuy génne azaka jën bokk si fas bokk ci li ñuy génne azaka mazhab Malik mbaam bokk ci li ñuy génne azaka ay kër jëmmi kër yi waaw amee téeméeri kër agent immobilier yi oustaz duñ génne azaka duñ génne ci kër yi azaka doo wax ni kër gi dama koy génne azaka mais la nga fay génne ci alal boo ko dencee mu mat nisaab bi rek sartuy daje alal ji da nga koy génne azaka waaye doo génne kër yi azaka ak lu ñu bari kër yi lu mu bëri ay oto tamit lu ñu bari doo ko génneel azaka macha allah waaw bu fekkee jur la tamit jur gi ni yar ci charte pour nga génneel azaka faa mu nekk jur gi wët waaw mais fekk jur gi nga xam ni yaa ko yeew sa kër di ko dundal du wëtti di def dara lu ñu bari doo ko génneel azaka oustaz foofu dinaa si ñëwaat parce que bu fekkente ne ni agent immobilier yi nga xam ne am nañ ay 30 kër 40 kër yoon ñu ngi koy loué kër yi si boppam duñ ci génne azaka waaye lii xaalis bi di kër yi di dugal ci xaalis buñ ko dencee ren ba déwén buñ ko dencee ren ba déwén mën na dañ ci war a génne azaka kon ñi nga xam ne dañuy loué denc alal ji ren ba déwén pour jëndaat beneen kër dañ war a génne ci loolu azaka balaa ñuy jëndaat beneen kër oustaz wàllu jur yi nga xam ne dañuy wëtti wax nga ko léegi tey laadum wëttiwul te tey oustaz mën naa am benn mbote laadum mu xonta sama xar yëpp diiraa ñaari at wala am at loolu nan lañ koy mën a dégge oustaz waaw loolu de xam naa ni mën na nekk benn xam nga charia moom dafa nekk diine joo xam ne parfois day toll fa nga xam ne xel day taxaw doo demat ndeysaan benn mën na nekk sensu ñi nga xam ni ñooy yar waaye tamit boo xoolee tamit yàlla buur la bu bari yërmande xam nga ki nga xam ne dafa yeew jur gi nga xam ne lu mu lekk moo ko jënd waaw yàlla dawal na ci moom yërmande bokkut ak koo xam ne da koy bàyyi mu dem di lekkali boppam
parce que kooku mën na am financement bi du bari ci moom waaw donc kon loolu tamit borom xam-xam yi xëy na sóoraale na lu mel noonu ba moo tax bi ñuy def mbir mi daal gis nañ ni jur gi nga xam da nga koy yeew takk ko ci kër gi su lekkee yow la su naanee yow la ñu ni kooku moom bokku ci ni parce que il faut mu nekk saa ima mooy boo xam dafay wutti di fari di ñëw waaw bu la neexee doo xont bu la neexee nga xont waaye moom mooy lekkali boppam donc kooku moom boo ci amee bu fekkee bëyi xari waaw 40 bu fekkee nag yi 30 gëléem juróom nga génnee ca ba nga ca war a génn macha allah oustaz loolu am na solo xam naa ne mbokku téléspectateur am naa bu amoon oote dinañ laaj question yu bëree bëri maanaam charia nan la ban xikma moo nekk ci mu daganal ci jullit ñi li nga xam ne mooy mu sant leen li nga xam ne mooy azaka waaw borom xam-xam yi dañuy wax ni al ibadatu la tuallam maanaam jaamu yàlla yi nga xam ne yàlla moo ko farataal kenn mënul teg sa baaraam ni lii moo tax lii mooy illa bi loolu imam Shafi bokk na ci li ñu gëm lu mel noonu waaye suñu borom lu mu def rek am na jubluwaay alimahu man alima wa jahilahu man jahila mën nañoo xam ni lii la mën nañoo xam ni mën nañoo réere ni lii la waaye yàlla lu mu def rek dina am benn jeexital benn njariñ boo xam ni faaw nit ñi teg ci bët su ko defee loola mën nañ ko tuddee xikma moo tax dañuy gis ci benn jaamu yàlla tey yow nga ni lii mooy xikma bi man ma ni lii mooy xikma bi parce que yow da nga gis ni lii njariñ la boo xam ne jàngee nga ko ci jaamu yàlla bi mais dama gis beneen njariñ bu bokk teg boobu moo tax parfois nga gis borom xam-xam yi bu ñuy taarif bi wala bu ñuy wax ay xikma ci yenn jaamu yàlla yi ñu koy wax ci anam bu ute parce que kenn ku ne la nga ci dund ak la nga ci yëg moo tax ci yàlla farataal gi nga xam ne moom la farataal joxe azaka te muy farata nag ndax boo xoolee sharia yàlla yi muy wax yëpp day wax ni aqimu salaat joxe taxawal leen julli daal cee teg azaka xam nga alquran ak julli azaka ak julli yàlla daf leen a boole voilà ci lu bëree bëri ci alquran dafay bokk ay ndigal yu muy def bu fekkee aj la mu ne na ngeen aj ñëpp bu fekkee or la mu ne na ngeen or pourtant li mu wax nii na ngeen taxawal julli na ngeen joxe azaka dafa rocceeku waat amaat beneen taxawaay bu mu wax ci azaka te wax ko ci benn jaamu yàlla mooy bu mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam xud min amwalihim sadaqatan xud min amwalihim loolu alquran benn yoon boobu rek la ko wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko jëlal ci jullit yi nangam bu fekkee koor lay wax ni or leen bu fekkee aj la day wax aj leen bu fekkee julli la day wax julli leen azaka mu ni génn leen azaka waaye mu ñëwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko xud min amwalihim loolu kon dafa am particulier boo xam ni azaka am na ko boo xam ni parce que lan alal la dafa taqoo ak bakkan pour nga jël ko si pour nga jël ko faaw da ngay xuus nangu ko fuqari ko parce que am na koo xam ne faaw nga jël ko ci moom moo tax fuqaha yi dañ daan wax ni kooku da ngay jëkk a xeex ak moom ci minbar ba mooy da ngay dem nga xutba waaw wax li nga xam ne moom la alquran wax ci wàllu azaka kon xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa zakkihim wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka wala inna salawataka sakanun lahum bokk na ci tutahhiruhum biha dina laabal seen bakkan yi dina laabal alal ji dina leen laabal ñoom ci bakkaar ñàkk a joxe asaka dina leen laabal ci bakkaar rek bu mën si doon parce que asaka comme sarax la sarax dafay effacer bakkaar waaye dina leen laabal ci ak nay waaye tamitam dina laabal ki nga koy jox ci li nga xam ne mooy li ñu tuddee alxasad ci iñaan parce que ki nga xam ne muy génne asakaam di ko jox ab dëkkandoom bu ko yeyoo kooku bu ko daan romb di ko jëppi dafa ni kii da ko jaay maanaam taa yu yégée ni kon kii kat yéene na ma kii kat mi ngi may bàyyi xel boo ko joxelu kon raxasal nga ko raxasal nga ki ñaan googu ci xol bi waaye yaa ngi protéger alal ji yaa ngi ciy génne loo xam ni aqi keneen la ndax comme ni ñu ko waxee borom xam-xam daal di wax ni ñenn ñi daal di wax ni az-zakatu haqqun adamiyun ñenn ñi haqqun lillah aq suñu borom la ñenn ñi wax ni aqi ñu ñàkk ñi la ñoo ko moom ñu ni nañu boole ñaar yëpp comme yàlla moo ko digle nan ko defal aqam buñ ko joxee kon ko war a jox nañ ko kooku tamit aqam kon ñaar yëpp moo ci daje kon ñaari aq yooyu kon di nga seetal alal ji ci ñàkk a joxe azaka ndax yonte bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadis ni daawow mardaakum bi sadaqa wa hassinu amwalakum bi zakat na ngeen faje sa ko fajoo seen way feebar ñi ci sarax waaw moo tax yenn saa yi nga gis nit feebar di sarxe loolu du bidaa du ay dara loolu sariya la waaw waaye na ngeen ñoŋal seen alal ci joxe azaka
gis nga kon joxe azaka ndeka dina ñoŋal alal dina tax yàlla sàmm ko mu dina yokk gis nga da ngay delluwaat ci taarifu lugawi bi mooy dina tax yàlla yokk ko mooy watu zakkihim bi sell sa bakkan waaye tamit alal ji dina sell waaye yàlla dina ko yokk ndax daf ciy def barke kon loolu bokk na ci li nga xam ni joxe azaka daf ci bokk mooy dina ñoŋal sa alal dina sàmm alal ji dina tax mu yokk dina dindi ci yow feebaru nay waaye dina la jural tuyaaba waaye tamit mbiru social daf ciy aju mbiru social parce que dimbalante boobu social boobu nga xam ne moom la nit ñi ci def waaye nag tey ala azaka ni ñu ko joxee dañ ko organiser wul gis nga buñ ko organiser woon kon nit ki yow ren boo jëlee ala azaka bu déwénee da ngaa war a génne azaka waaye bu fekkee man damay yor sama 1 million par exemple di ko génne azaka jël ki jox ko 1000 francs jël ko la jox ko 2000 francs jël da nga koy jox mu dem jënde ko ataaya mu jeex. oustaz bëri na si ñoo xam ne masalan màggal gaa ngi ñëw dañ koy def ay paasi Touba ñenn ñi ñu def ko ay paasi Tiwaawoon ñenn ñi def ko ay yaama neex daanaka dëgg la oustaz azaka azaka kan lañ ko war a dëgg la mi ngoog azaka sharia ci boppam ak Quran moom moo wax ñi ko yeyoo moo tax azaka amul yaama neex te tamit am na ñoo xam ne dañ ko bàyyi xel xam nga loolu boo xoolee parfois séddale bi dañ ci juum mën ngaa génne azaka ba pare mais na nga koy séddalee du noonu du baax dëgg la moo tax innama sadaqaatu lil fuqara bi ci jëkk li yàlla wax al fuqara la wax fuqara nag imam Malik ak imam Shafi xam nga ni ute nañ ci miskin ak faqir waaw bu fekkee al faqir mooy ki nga xam ne jàpp ni moom am na waaye li mu am doyu ko waaw am na mais li mu am doyu ko kooku mooy ci mazhabu Malik maanaam bu amee bu toppatoo ndékki du mën a am añ waaw wala bu amee añ du mën a ndékki kooku faqir la ci mazhabu Malik mais bu fekkente ni ci mazhabu Malik al miskin mooy ko amu dara mais contraire bi mooy mazhabu Shafi imam Shafi dafa jàpp ne al miskin mooy ki nga xam ne am na waaye li mu am doy ko al faqir nag mooy ko amul dara ñoom noonu la jàpp waaye suñu borom daal tudd na ñoom ñaar ñëpp kon ñoom ñaar ñëpp tudd nañ leen nag ñoom ñaar yemuñu parce que bu ñu yemoon kon day wax kenn ki rek waaye kon wax ne innama sadaqatu lil fuqara wal masakin ak ki xam dafa ñàkk parce que imam Shafi lu tax mu ni masakin mooy ki nga xam ne am na waaye li mu am doyu ko daf ko jële ci alquran ndax wa amma safinatu fa kanat li masakina ya'maluna fil bahri kon gis nga yàlla bi muy wax ca suratul kahfi ña yoroon gaal ga di ci liggéey yàlla ay masakin lan la tudde woon te ñooñu amoon nañ am xëy waaw amoon nañ bien amoon nañ ñoo mooman gaal waaw te ba pare wax ya'maluna dañ doon liggéey waaw donc kon imam Shafi loolu moo tax mu ni miskin mooy ki nga xam ne am na waaye li mu am doy wala amilina alayha ñi nga xam ni dañuy liggéey ci azaka jooju kon loolu mu wax ni islam diina jëw lu organisé wu xool wal amilina alayha mooy ñi nga xam ni ñoom ñooy dem di saa'ili zakat ñooy récupérer azaka yi ñu indi ko dajale ko su ko def ñu xool yan projet lañ ci war a def yan nan lañ ci war a dimbali koo xam ne boo ko ci ubbile bitik par exemple bu déwénee mu bokk ci ñu génne azaka wala ñu jëndal ko ci ab kalandoo wala taxi mu dem liggéey bu déwénee mu def effort waaye bu fekkente ni organisé wul azaka ji xaalis bi day dem ba pare ñàkk gi des ni du am solution moo tax xaalis bi suñu boolee doole yooyu yëpp xam nga parfois boo gisee dëkki naar yi ñooñu gën a organisé wu ci loolu parce que day am a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmanir rahiim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad ñi nga xam ne dañuy liggéey ci asaka wal mu'allafati qulubihim loolu tamit waaw ñi nga xam ne bëgg nañ tey duñ ay jullit waaye ñu dëkk ak jullit yi tey seen loxo jotul seen ginnaaw bu boobaa ñu jox leen ci asaka ji ñi nga xamante ni tamit dañu am bor ba bor yi njett leen te ñu bari lool ci dëkk bi wax dëgg yàlla war na leen a mën a jox ci asaka ci ki nga xam ne doxandéem na ci dëkk bi doon dafa nekk milliardaire na waaye jeexal na tàkk islam ne na ñu ko jox ci kii bi oustaz loolu est-ce que jotul tey jii association imam ulama ñu def ci taxaw seetlu boo xam ne dinañ ànd ak ñi nga xam ne dañuy génn azaka si dëkk bi ñu xool nu ñu organiser loolu mën a génn dem si ñi nga xam ne ñoo ko yow ndax oustaz tey néew na jàkk jooy julli ba sëlmal doo dégg asalaamaaleykum dama yelwaan reer wala dama am problème ordonnance wala dama feebar dëgg la est-ce que jotul ñu xoolaat suñu taxawaay parce que
ni nga ko waxee zakat day dindi ki ñaan gi nekk si ki nga koy jox ba pare day suqali sa alal sa alal est-ce que gëm-gëm boobu gars yi am nañ ko parce que mas naa dégg benn borom alal bu wax ne moom dañ ko santoon mu génn azaka daanaka mais dafa génn ba xam ne li mu génn nii dafa ëpp daal maanaam dafa bari lool te est-ce que ñooñu bu ñu organiser woon oo leen ci loolu war nañ ci mën a uyu pour man bu ko defee dina suqali au moins ñi nga xam ne yeyoo nañ dina sax sawarloo ñenn ñi macha allah tey par exemple imam bu ñu organisé woon ni am nan benn kees wala benn nangam boo xam ni da nga ko tuddee baytu zakat kuy joxee azaka ci dëkk bi na gisee diw nag ko jox ndax imam yi organisé loolu benn dina tax nit ñi xam nga am na ñoo nga xam ni dinañ bëgg a génne azaka de mais kan lañ koy jox parce que xamuñu nit ñi wala tam amuñu dañuy nëbbutu koo xam tamit duñu bëgg a wax ni diw mooy génne azaka moo ma jox azaka wala am nañ kersa jox nit naa ko azaka laa la jox am na nit koo xam ne tey fekkee mosoo koo jox nga tëb rek jox ko mais dinañ laaj lu xew lii yooyu yëpp ay considération yoo xam war nañ ko bàyyi xel tey imam yi bu ñu organiser woon ba nga xam ne tey ku bëgg a joxe azaka ci dëkk bi xam nga fa ngay jubal jox leen ko ñoom ñi leen di dikkal gis nga imam yi ñoo gën a sonn bi chaque jour presque damay wax ku mel ni imam Papa Ndiaye da ngay toog ba caag rek kenn ñëw ndeysaan di jàpp ni imam yi lu ñu yor di jeex parce que fekk imam yi bari na ci ñoom ñoo xam ne dañoo yeeyoo azaka bari na ci ñoom ñoo xam ne dañoo yeeyoo azaka waaw ay faxiir si ëpp moo ci ëpp parce que ay nit lañ dëkk ci société bi yor njaboot tout à ko waaw su ko defee loolu daal imam Moutar xam naa soo jógee fi war nga ci jox ay jéego parce que loolu incha allah xalaat la bu rafet te am solo parce que ñu bari def nañ ko nag organiser ko kuy joxe azaka nga dem joxe ko foofu ñu xool ñi nga xam ne yayoo nañ ko dëggantaan ñu jox leen ko ñu xool tamit projet yi nga xam ne mën nañ ko cee taxawal pour nit ñi am fu ñu xëyee tamit utal nit fu mu xëy tamit moo gën tamit chaque jour nga di ko jox azaka loolu dafa bokk ci jubluwaayu azaka mu tijji ay projet yoo xam ni nit ñi dañuy am ci lu ñu jàpp loolu moo gën ñu séddale leen ko ñu lekk ko mu jeex bu déwénee ñuy xaar leneen déedéet da nga war a jàpp ci loo xam ne yow da ngay génn ci ñi ñuy jox azaka mais da ngay joxe waate keneen def noonu bu yàggee solution am affaire bi wàññeeku waaye loolu la jox nga lekk ñu jox kële mu lekk mu jox kenn ñu xaar kële bu déwénee nga xaaraat affaire bi day ñàkk yu du fi jóg ndeysaan oustaz loolu am na solo xam naa imaam yi ñu ngi koy dégg xam naa ne yenn bailleurs de fonds yi ñu ngi koy dégg waaye bu ñu àndee si liggéey boobu am collaboration bu rafet am naa yaakaar ne war nañ ko mën a jëmmal si dëkk bii am kóolute gu wér ne xaalis bi ñuy joxe dina yegg ci ñii ko gën a yee ndax boo xoolee même maire bi am na ay jéego yu ñu ci doon jiima def ba nga xam ne pour wàllu social ñoom yi ñuy def jaaral ko léeg-léeg ci imaam yi parce que am na ñoo xam ne mënuñu dikkal kenn ku dul imaam wallaay dëgg waaw léeg-léeg nga dégg imaam ku mel ni imaam Mouhamed Ngata Diouf wax ko ku dëkk si dëkk bi moo lay dikkal bokkax yow bokkax ñu bëri wante situation moo ko dab imaam rek la mën a di soxlaam ndax yaakaar li nga xam ne moom mooy sutura boobu macha allah oustaz bëggoon nañ xam dëgg-dëgg azaka bu doon dañ koy génne ban njariñ lay amal umma islamique bi voilà xam naa jaar nga si sànq bokk na ci njariñ li lu ñu tudde fawaidu zakat mooy d'abord ki koy génne moom mi ngi def jaamu yàlla gu ko yàlla sant maanaam moom mi ngi yëg ni suñu borom defal na ko xéwal maanaam ñaata nit ñoo xam ni dañuy xëy lu ñu dugg seen biir te leen yow yàlla génne la ci loolu lépp ba nga àgg ci ñoo xam ni li li yor ëpp na macha allah ba nga denc loo xam ni at mi yëpp soxla woo ko yàlla ne la jël ci as tuuti jox ki nga xam ne saa yu xëyee mu ngi ut lu mu sànni ci biiram donc loolu i'tiraaf boobu ba ngay yëg ni xaaral ma génne azaka loolu ëpp njariñ ëpp ko mooy nga nangul yàlla ay santaaneem waaye tamit nga rek neetal ni yàlla defal na la xéwal waaw parce que jàpp naa ni kii génne azaka su demee ba di ko jox nit lii xelam war a jëkk a dem mu ni mënoon na maa nekk place kii ma koy jox de pourtant xam nga loolu vraiment ak sant yàlla la kon loolu mi ngi lay jural ak jaamu yàlla gu rëy beneen bi mooy dina wàññi ak ñàkk ci dëkk buñ ko organiser dina wàññi ak iñaan ci ab dëkk dina wàññi ay agression ak ay sàccak yu dem ni ko noonu gis nga bari na koo xam ne benn alal boo xam ne xam ne sax mbokkam mu ko jige xëy na moo ko sàcc wala sax moo ko agressé wala sax moo ko jéem a yàqal parce que lan dafa gis ni kii war na maa mën a jariñoo kon donc bu fekkete ni defoo te pourtant azaka nag même azaka tëjul buntu sarax déedéet waxu la boo joxee azaka rek dootoo saraxe déedéet parce que azaka mooy magu sarax mooy rakku azaka
mais ki nga xam nag imam Muxtaar sarxe da koo té wallahi joxe asaka dina ko té parce que gis nga alal dafa xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee àdduna lan moo tax nit ñi ñu ci bari ponki islam yëpp ñu ko doon jox waaye ni asaka moom bokku ci loolu am na lu muy signifié te pourtant ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen yaroon ñu woon ay jullit waaye ñu dem ni kon asaka moom comme yonent bi leen ko doon jox mooy xurubu ridda waaye gis nga taxawaay bi ci Abubakar am ni képp ku tàqal te diggante julli ak asaka ma tàqale sa bopp ak sa baat waaw daal ni du ma bàyyi képp koo xam ni da nga bàyyi joxe asaka doonte ab tënk boo nga xam ni qaala ba'irin kaanu yu'adduunahu te rasulullah sallallahu alayhi wasallam la qaataltuhum alayhi bu ñu bàyyi woon ci asaka lu toll ni lu ñuy tënkeet ak gëléem buum googu nga xam dañ ko daan joxe ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey ñu bañ ko joxe naa xeex ak ñoom ba kër ñu koy joxe donc kon war na ni asaka njariñam maanaam système la bu gaaw pour suqali koom-koomu dëkk pour suqali alal ci boppam maa ngi dégg imam Mohamed Mbaye tey mu koy wax ci jumaa ji ni bokk na ci xëy na jéey yi nga xam ni mooy am ci yeneen yeeg yooyu mën na nekk ci marché yeeg ci yeneen yi mën na nekk loolu mën na bañ a nekk loolu parce que man sama xel ci lu mu njëkk dem waaw est-ce que banque yi dinañ joxe azaka أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله waaw li imam wax tey moo tax sama xel dem ci loolu parce que dafa wax ni bokk na ci xëy na mooy li tax xëy na ñu bari commerçant yu bari du ñu joxe asaka xëy na moo tax mu jàpp ni sabab la ci ala kulli xaalin alal moom li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hassinu amwaalakum bi zakati loolu am na lu muy junj mooy na ngeen ñoŋal seen alal ci joxe asaka kon boo ko joxewul asaka mooy ñoŋaloo alal ci mën nañ koo sàcc pourtant mën nañ koo bañ a sàcc mën naa bañ a tàkk mais yàlla rocc ci barke alal du la jëriñ xam nga bari na koo xam ne am na alal mais ki ñàkk ko tane ki ñàkk ko tane parce que am alal joo xam ne alal ji moo la moom yow yaa góorgóorlu ba moom ko nga teg ko fi mu wëlbatuwaat moomaat la mu nekk sa fitna boo koy joxe muy fitna ci yow boo koy sàkk muy fitna ci yow mais loolu sa waay ñàkk koo ko gën waaw parce que boobaa du la sonal ci dara donc bokk na ci kon njariñ daal vraiment mooy dafay tàppe ay xol day tàppe ay xol dina suqali dëkk bi waaw dina dindi kiñaan si ñu ngi koy jox dina jàppale it yow mi koy joxe ba sa alal dina ñoŋ fa tabarakallah loolu am na solo oustaz kon xam naa ne ñu ngi lay jaajëfal fa tabarakallah am nañ yaakaar ne mbokk yi di seetaan émission Sawtul Minna Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim dikke bi wala sama càmmeñ déedéet kii kay yow kooku nga koy jox kon loolu lu am solo la oustaz ñu bàyyi la nga tàggatoo dafa mel ni waxtu lu mu dese woon si waxtu bëriwul ñu bàyyi la nga tàggatoo insha allah waaw kay imam Muxtaaru xam nga am na nag point yoo xam boo koy waxtaane ci sharia mooy daf lay wan ni islam du diina yaafus ndax azaka ku ko wax liggéey waaw ndax waxu la dama sàcc dem joxe ci azaka waxul dem lebi dem joxe azaka alal ju la lew doom nga liggéey ko moom ko قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أعوذ بالله amee ku xiif rek mooy am na ku denc lu mu war a denc am na ku denc lu mu war a denc waaw ndax yàlla du jox nit lu ëpp wërsëg macha allah te xam nga ku denc yenn millions yi
loolu du sa wërsëg maanaam da am na waxin la c'est-à-dire waaw dafa am dafa war a jàll waaw dafa war a jàll Pape Boubacar Gueye loolu la daan wax ndeysaan mu ne jàll boo tibbee say loxo ba mu fees ak suuf boo bëggee tibbaat nooy def mu ne faaw nga sotti voilà tibbaat mi mu ne alal noonu la mel faaw ngay joxe muy ñëwaat waaw ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin waaw yàlla nee na da ngeen joxe kon loo joxe rek beneen bi mooy ñu xam ni charia dafa bëgg nit ñi dund ci jàmm nit ñi dund ci soppante nit ñi dund ci yërëmante nit ñi dund ci bëggante moo tax parfois muy tijji yenn bunt yi beneen bi mooy asaka nga la waay nañ ko organiser buñ ko bëggee jariñoo incha allah waaye bu fekkente ne amul organisation ku génne jël 5000 jox kii jël 10 000 jox kële jël 1000 francs jox kële jox génne nga asaka mais yàlla dafa am ñum la ko joxloo parfois nga jox ko xam ne yooyowu ko kon loolu tam ñu ngi koy fàttali mbooloo mi kon képp ku ci am alal tamit bul nay ngir génne asaka parce que yaa ngi junji sànq am na ko alxuraan doon nettali dem na ba xëy na li mu génne alal ji bari mu ne lii moom wax dëgg yàlla du ko mën a génne mu daal di koy dugalaat waaye gis nga lam leen jura fa an qabl fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu am na solo macha allah kàddu li ci jub ñu sante ko yàlla lu ci dëng ñu ngi koy jégalu yàlla subhanahu wa taala xam ne doomu aadama moom la yàlla moo ñaale ak njuumte macha allah macha allah Oustaz Ibrahim kontaan nañu yal na yàlla barkel xam-xam bi wéral cër barkel njaboot bi yëpp fa tabarakallah ñu ngi jaajëfal téléspectateur yëpp di leen baalu xaq bu baax di leen wax ne seen émission sawtul minbar loolu la indi woon tey muy az-zakat ajjuma bii di ñëw ngeen xaar ñu incha allah ci Média Info TV ñu indiwaatul leen beneen mawdu incha allah ñu waxtaane ko li ñu yitteel rek mooy diine ji leer si boppu jullit yi bu ko defee ku siy def dara doo ko làmbatu kon ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp di leen ziyaara di jaale it sama benn wayjur muy maire Absa Souran fa tabarakallah yal na ko yàlla yërëm jéggal ko yàlla xaare ko aljannay firdawsi kon ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullahi من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا